Assalamualaikum, salaamaaleykum. Je vous reprends le micro. Je prends le micro à Jakaarlo. Je vous reprends le micro. C'est-à-dire Jakaarlo jeexul mais dañ ko dagg parce que bon ñi ko seetaan to bi xëy na buñ tëddee suba dinañ ko gis parce que Badara Gadiaga da doon jaay xamati parce que bon Badara Gadiaga du ku ñuy won élégance du ku ñuy kii xam nga day jaay xamati di jaay am fit di jaay osé. Naby Vision. Léegi nag il a beau provoquer xam nga njëkk na ko def c'est-à-dire njëkk na essayé ak Amadou Ba mu jàll quoi Amadou Ba tegal ko discipline léegi bi Amadou Ba tegee discipline Badara Gadiaga bon moom fas yéene wul reculer parce que xëj na marché boobu da ci gagné quoi parce que marché bi da ci gagné léegi nag Amadou Ba tey dafa indi réplique maanaam la réponse du berger à la bergère c'est-à-dire Badara Gadiaga da ko bëggoon traité Amadou Ba de góor jigéen ne ko góor day wax waxu góor indexé wala wax maanaam wala nga wodd wala mbaa nga musóoru alors Badara Gadiaga tey lay door a xam ni moom mooy day woddu mbaa mu musu tey daa woddu musóoru tey maanaam Amadou Ba daa teg Badara Gadiaga ci condition yoo xam day mujje di jàpp robbam bi di jàpp yére mi fu ne mu wagasu fa parce que xamadi daa am lu muy jaay parce que nit munoo nekk tête vide munoo nekk bopp bu deful dara ñu lay teg set ajjuma ci télé bi ngay attaquer appareil d'état bi c'est-à-dire aussi il y a trop de laisser-aller dans ce pays seulement ñun aussi ministre de l'intérieur bi sa dilee dafa des fois bon dañuy door a comprendre lan moo tax gars yi daan jël ministre de l'intérieur boo xam ni maanaam il est politique parce que ministre de l'intérieur bi aussi il y a trop de laisser-aller gis nga sunu médias yi boo seet ko maanaam médias yi bi Ousmane Sonko toogee daa am lu médias yi tàmmoon lu ñu xam maanaam mooy boo toogee bëreet médias yi dañuy saltel li la napp pour am affaire yi ay convention affaire gars yi nag bi ñu demee ba xam ni mënatul nekk léegi ñoom ñëpp dañ tokk ci position xaru gis nga Bouba Ndour bi mu xamee ni bi mu demee ba xam ni leur propre intérêt dafa menacé wu day door a intervenir mais boo bàyyee DER maanaam DER du coupé Badara Gadiaga Bouba Ndour duñ coupé Badara Gadiaga maanaam quand c'est Badara ñoom dañuy bàyyi muy couler quoi mais Amadou Ba il suffit Amadou Ba tenir parole bi nekk ci benn voie rek dañ lay dagg c'est-à-dire ñoom média boobu la ñuy def léegi nag tey Amadou Ba il a massacré Badara gis nga xamati daa am fu muy toll nit da nga koy génn maanaam dans chaque personne y a un loup qui dort maanaam nit ku ne am na lu nekk ci yow loo xam ni maanaam da nga koy nëbb da nga koy denc ñun ñëpp am nañ benn partie animale mais nit kenn du ko yegg ba fenn fi léegi nag Badara Gadiaga bi mu yeggee l'autre là ba fenn fi Amadou Ba la riposte a été trop salée léegi Badara Gadiaga nag tey lay door a xam ne réewul te Badara désormais képp kuy ñëwati Pastef Naby Vision armé wul jusqu'aux dents parce que émission bi du émission bu ñuy waxee xam-xam émission bu ñu bëgg lal maanaam visibilité di teg waxu Badara Gadiaga di maanaam di contrecarrer état di menacer état parce que ñoom TFM dañoo jël benn ligne de tir menacer état parce que sentir nañ ni ñoom seen intérêt propre intérêt dafa menacer te TFM bi wax ay Bouba Ndour ñuy wax ñoom bu ñu naan ñun ñoom ba ñuy rey sénégalais ba ñuy rey sénégalais ay mikke lañ doon teg boobu ñoom ñoo àndoon nax ñay rey sénégalais yi di nëbb sénégalais yi ñu rey tey Badara Gadiaga mu ngi encore continuer di politiquer ñi dee yu Cambérène te ñemewu faa dem ñemewul dem ci kër yooyu ñemewul dem na parce que Badara day jaay ay léegi Cambérène ñooñu dañ ne carrément ñoom lii bu ko kenn politique yi ñemewuñu faa dem waaw bu njëkk ba ñun dañuy rey élément Pastef Sonko dem jaale ji mais tey kenn ci waa opposition wala nangam ñemoo ñoo dem kër ga parce que booy teel nañ déclaré ne média yi benn média bu ne mu ngi jaabante foofu maanaam média yi saltel kenn ku ne mu ngi jaabante bëgg ko def récupération politique gars yi bañ ñu si ba ci ay nit dee xam nga Cheikh Bara démb émission mu ngi wax ne maanaam gars yi pour réew mi il faudra aussi ñoom pour réew mi bañ ñu si ba bu tremblement de terre doon jaay ñu dem jëndi ko ñu mel nit ñi ay Badara Gadiaga donc nii nañ am fulla ñii li mu leen jaral ba ñu salté réew mi ba ñu yàq réew mi mais na jaral état bi lu ko raw gis nga gars yi il faut désormais gars yi am fulla maanaam gatsa gi dañ ko teel a bàyyi gatsa gi maanaam di balaa ngay teg ay règles démocratie ay nangam parce que ñii ils luttent avec leur survie nous devons lutter pour que réew mi baax ñii dañuy lutter pour que réew mi bañ a bon pour que réew mi nekk ci médiocrité ñun dañuy xeex pour que réew mi baax donc xeex bi ñuy xeex ñun ak ñoom bokkuñu ñun on se sacrifie xañ suñu bopp jox askan mais ci biir xañ suñu bopp am na ñuy jaay xamadi gu mat sët gis nga nag xamadi gi am na fu muy toll ak xamadi gu mat sët moo koy faj il est temps
il est vraiment temps gis nga ay Cheikh Omar Diagne ay nangam gis nga gars yi maanaam gars yi du ci parcours bi du ci discours parce que Cheikh Omar Diagne li ñuy def mooy politicien yu balu tànc lay def politicien yu balu tànc mooy Cheikh Omar Diagne tey bàyyi ba xool état ba visionné ba xool kenn maanaam ba nga teg ay jéego mu jël jéego yooyu approprié ko jiitu la ca parce que Cheikh Omar Diagne gis naa ko muy attaqué compagnie sucrière sénégalaise mais daa dem ba xam ni état bi ñuy créé yenn maanaam dox nañu ay jéego yoo xam ne di créé yeneen ñaari compagnie sucrière léegi nag loolu mooy intelligence Cheikh Omar Diagne c'est intelligence su balu rebond maanaam deuxième ballon te deuxième ballon ba ñoom aayuñu léegi nag ñun dañuy taxaw dañu war a taxaw Naby Vision ñii contre ñun il faudra ni ñu ko doon defee ci opposition ba yegg fi du ñii ñoo ñuy tëb c'est-à-dire ñi leen di fay ñuy wax ay Badara Gaye ñi leen di fay ñuy wax ñemewu ñoo génn mais Badara li ngay def mooy li def Badara mooy Badara engagement la jël bu mat sëpp di encaisser ne ci boppam Badara kenn mënu laa wax lii lay liggéey kenn mënu laa Badara moom déjà nee na Ousmane Sonko violeur la mais Badara daa violé maanaam violé askan wi violé na askan wi maanaam violé diplôme askan wi diplôme sénégalais la violé ci biir violé boobu Badara yàqataan maanaam yàqataan xaalisu askan wi pendant des années moom Cour des comptes moo ko jàpp léegi le pourquoi gars yi di jéem a jaay élégance di jéem a jaay nangam ni ñuy woowee nit ñi le pourquoi Badara Gadiaga boobu li Cour des comptes wax maanaam justice bi joué lu muy war a joué amul seral ñoom pare nañ dañoo pare pour wax leen ne leen pare nañ pour réew mii ñoom nangu ñoo tënku ci loi ak règlement wu réew mi te pare nañ ci ñoom nee nañ ce qu'ils n'ont pas compris ñun ce qu'ils n'ont pas compris c'est ce que le peuple a compris c'est-à-dire ñoom leur incompréhension peuple bi moom la comprendre jox confiance Sonko léegi nag ñun majorité bi ñi jox confiance Sonko ay benn personne yoo xam ne gëmuñu Sonko gëmuñu projet bi gëmuñu lu ñuy def seen bopp lañ fi nekkal ak Badara boppam la nekkal biiram takki verre rocci tuñ ak sexam parce que da ngay wax nee na Ousmane Sonko yowmal xiyaam lay dundox moom yowmal xiyaam jooj nag moom Badara exclu na boppam ak Bouba Ndour ak Malalta nee na ci biir yowmal xiyaam jooju moom ak Bouba ak Malalta na leen yàlla jéggal parce que ñoom duñu kii mais moom yaakaar na ni Badara moom ni muy waxee si télé bi di convaincre ñe moom yaakaar na ni yàlla ji tam noonu la ko mën a dóore parce que moom pour moom yàlla ji moom la sàkkul Ousmane te Badara bu amee kenn ku yàlla gën a fonk entre yow ak Ousmane yaakaar naa Ousmane la gën a fonk parce que Badara fi nga toog yow ci doolee jàmbur ngay dunde ci askanu jàmbur ngay dunde ci yërey jàmbur ngay sol Badara defoo dul yow c'est que yéen dañ leen bàyyi ci liñ nekk quoi léegi nag ma ñëw ci di Sonko ak gars yi maanaam Sonko moo leen gën parcours moo leen mën gars yi nit booy teg dara gars yi aussi il faudra gars yi xam dara Sonko li muy teg gars yi moom lañ jàngi woon maanaam Mao dafa ñëw fekk Chine goo xam ne ay yeneen modèle wala ay yeneen leader ko mais Mao moom doctrine la teg te gëm doctrine bi ba dem ba benn instant Mao teg li muy teg maanaam modèle boo xam ne daa adopté wu ak Chine ak population Chine léegi nag ñun bu ñu amee Sonko moomu di teg modèle boo xam ne suba doomu Cheikh Omar Diagne wala surtout Cheikh Omar Diagne ak même bu dee Badara am na fi doomam ak ay sëtam maanaam lii lañ leen di jàngal maanaam maanaam la doctrine Sonko parce que fii loo fi gis ci àdduna nit a ko teg gars yi li ñuy ndamoon naan nit nangam parce que li ñu xamul moom la Sonko xam Sonko daa am conscience maanaam li Serigne Cheikh di wax Serigne Cheikh nee na nit balaa nga koy àtte sa philosophie fexeel ba xam philosophie maanaam nit waroo ko àtte si sa philosophie mais malheureusement ñii dañoo léeri philosophie Ousmane Sonko ba pare di koy àtte ñoom si seen philosophie te àttew ñu ko seen philosophie mais ñoom ci philosophie yi fi nekkoon moom la ñuy àtte Ousmane Sonko léegi nag man li may wax di ko répété Naby Vision léegi ala accu la ala accu amul bàyyi ni ko Ousmane Sonko di defee sa waay ala accu amul bàyyi ñun dañoo fas yéene defarum réew am ñoo xam dañoo fas yéene saltel ñoom nañ toog di saltel ñun ñu defar réew mi te jàkkaarloo ak ñoom lu mu jar ko kese amul leneen